booy ren moom bëgg naa nga jàppale ñu benn affaire non ren moom bëgg naa wax fa dëgg yàlla gëstu sama wàllu diine xam samay farata xam samay sunna mën a liit ni ñëpp waaw ren moom ba fa dëgg yàlla foog nga jàppale ñu kon te yow yàlla dimbali na la ba say parents dugal nañ la daara xam nga say farata xam nga say sunna xam nga mën nga yooyu noonu yëpp ren nga jàppale ñu ko man ak Ousmane maa ngi si waxtaan ak moom sax maa ngi si waxtaan ak moom keroog waaw ni ko nag sawaay moom ren moom kon te ren mooy suñu dernière année te bu ñu fi jógee moom ñaan nañ yàlla am liggéey te boobaa jot dootul amati te booy fu mu toll nii man kilifa laa booy loo ma laaj lu jul science beeg yooyu xaw ma ko. loolu de moom lu baax la parce que yàgg naa la cee topp. moom dëgg la moom. nga may dawloo boobu ba tey. ah mais yow lan moo la waar sax. Alioune sama frère bi xam nga ko. moom mu ëndaale tey otom tey ba may inscrire moom mu ëndaale mais booy ñoo romb benn waa ju sol yére bu weex Alioune ba muy jàdd noonu otom ci angle bi rek am na poto yu teg woon foofu Alioune dafa romb rek noo taqal waa ji. est-ce que. taqal yére yi man foogoon naa ne waa ji foogoon naa ne Alioune bu wàccee non waa ji da koy lekk mais xam la ko waa ji tontu taqaloo ma yére yi nga taqal lii la ko waa ji wax boo xoolee nekk sax ni ko bu taqoon sama jëmm sax taqaloo ma bu daloon sama jëmm sax taqaloo ma. ah yéeme na de. muy wax ju yéeme Alioune ba ñuy ci yoon bi yëpp lañ doon waxtaan affaire bi yéem ma wax jooju noonu. waa jooju de moom kawe na waaye leer na ma ni moom aarif la war a doon parce que ñoom rek ñoo am genre kàddu yu mel noonu. waaye la mooy aarif mooy aarif. aarif la mooy loolu booy ñu dëgg ñu arab. mooy ñi xam yàlla di jaamu yàlla te dañ ko bokkaale ak dara. waa ji loolu mu yëg ba yéeme yow da nga ko war a yëg de. ah waa ji dafa yëg yàlla xam yàlla ba lépp loo xam ne dal na ko mu xam ne yàllaa ko def mu nangul ko ci ah yow loolu waru la. waaw dëgg la war na la parce que yàlla daf laa sàkk ngir nga jaamu ko te jaamu gi nag faaw nga xam ko boo ko xamul naka nga koy jaamoo loolu moo tax di. ba moo tax nag ma bëgg a ren nga jàppale ñu ñun tam ñu xam yàlla xam suñuy farata xam suñuy sunna mën a julli nga jàppale ñu mën a liir alxuraan. ah loolu baax na de waaye xam ni ngay jullee xam ni ngay woore bokkut ak xam yàlla de ah julleeg woor ak natt asaka duñ yàllaa leen santaane. loolu mooy jaamu yàlla. mais balaa ngaa jaamu yàlla da ngay xam yàlla mi la ko sant ndax xam yàlla ak xam ni ñu jaamoo bokkul léegi nag da ngaa war a xam yàlla ba noppi doo ko mën a jaamu. loolu wax ni gis nga waa ji yëg gi mu yëg yàlla ak xam gi mu ko xam moo tax bi ko Alioune taqalee mu ne ko taqaloo ma parce que yëg na ni taqaloo ko. te waa jooju loolu la xam. xam yàllaa tax mu wax loolu bu ko xamutoon du ko wax yow mi ko xamul gis nga yëgoo ko munoo koo wax te waa jooju la mu yëg la ko yëgloo mooy sëriñ bi bu amutoon sëriñ du ko yëg yow yaa ngi nii yëgoo ko. mais booy man tam am naa sëriñ de. sëriñ am naa sëriñ. sëriñ xam-xam la dañ koy sàkk ba am ko comme ni nga sàkkoo xam-xamu médecine ba am ko doog a dem ci hôpital ba faji sëriñ noonu lay tarbiyoo ba xam yàlla yegg ci yàlla mun koo yeggale doog a doon sëriñ su ko doonut du doon sëriñ. lan moo tax gis naa ko gis de waaye nag moom fu mu toll nii moom suñu sëriñ mais booy. da nga koo war a gis nag da nga koo war a gis parce que malade bu fekkee dafa bëgg a wér faa muy jege médecin o bu jegewul médecin om nan lay wére sëriñ bi da nga koo war a gis muy xam fa nga toll di def ci mën a def ci yow mën a dindi ci yow. léegi sëriñ boobu fu mu nekk yow. mu ngi fi de soo bëggee mën nañ fa ànd dem. baax na loolu après nañ ci waxtaan. waaw nañ ci waxtaan après waaw. wala Ousmane a ngi nee di ñëw sax. Ousmane man mi ngi nee di ñëw. booy bee ñu waxtaan. booy bee day yàq suñu waxtaan rek liñ doon wax moo ëpp solo bu ñëwee fii nii daf ñuy giliyee rek. waaw mais sama gars yi damoon naa leen. waaw mais. kon sa waay léegi ay kurus la ko dese quoi toogal rek. non booy bi xam la rek. léegi ay kurus day taf. da leen baax rek man sa waay ba tey kurusam bi moo ma jaaxal. sànq ba tey bu ko fi woo. xam bu mag la booy wuy ma del sol ci chaîne yi gëld yi. di def ci pain yi di jël ci xale yi. fi ngeen ay kurus quoi. non. da leen baax rek. xam bu mag la kii. da leen baax rek. non mais luy xam déggatil wax sa boobu. classe gi rek nga xam ne xamuñu yàlla. waaw xoolal doy na nag ajuma jotagul sax nga commencé ci sa waaraate yi. nii la ñu doon def daaw bu ñuy réviser fii muy waaraate fii. mais tamit kii dafa ëpp quoi. non saa yi da leen baax rek yoo xam nga saa yi yéen ñaar non kurus quoi kurus. non man kurus moo ma jaaxal. xoolal sëy yi nga naan. mais lii moo xew booy. lii nan la xewee. booy lii lañ bëgg. lan booy da ngay def li ñu bëgg mais lii da ngay dafa def li yàlla bëgg waaye bul def li booy bëgg. waaw dégg nga dégg wax waaye. non mais bàyyi. mais namoon naa leen de. bàyyi ñoo la raw yéen a ngi ci jàmm xam nañ fekk ñuy waxtaan nii. ah booy saa yi foog ñu jàppale ñu. pour noonu. non wax ma révision yi de. wàllu diine bi. waaye booy farata ak sunna yi. waaw yooyu moom. daaw xaw nañu kii tuuti. waaw daaw moom xaw nañu kii non mais ren moom bàyyi foog ñu taxaw si.
yooyu moom sa waay xam nga sa waay moo daaw moom xawoon nañ jàppale nii tuuti mais après ren moom dañ ciy taxaw carrément. waa Eva ma fàttewu soirée DJ Paco bi samedi la de te moom ak Mustafaa ay gaañ lañ de. yii fàtte ma ko DJ Paco rek samedi du yomb maag Mustafaa ñoo nar a ànd toj fa d'ailleurs sax man kooku dama kaa gëj a dégg. doo ko woo nga xool ci lu mu nekk xale góor doo leen may dara dañ koy nangu de. yow nga dëgg sax xaaral ma woo ko. boy yi non man ba tey kurusam bi moo ma jaaxal ko. yow di nga kii. Eva bu may woo sax. allo. soo ci loo nekk namm naa la. maa ngi université dama ñëwoon pour inscrire. da ngay inscrire. non job bi ma tey maa ngi ànd ak sama copine yi nii sax. waaw soirée bi laa lay fàttali samedi. waaw bu DJ Paco bi. d'accord. ok bisous. ciao. yéen pare goo leen sax commencé kii ñëw Eva kii ñëw kii ñëw bala Eva moom la doon mu leen ci dara den maa nar a soxla koy teg ci yoon non mi koy teg ci yoon foofu la foofu dugg balaa saa yi dañu mbar samedi nga foog ne duñ tase gaale ñu reer yow nga ànd ak Zal yow nag nga ànd ak temps ko fi nekk sax. xos la dafa gaaw ci joxe loxo bee gaaw xam nga man loolu laay wër. mais yow suñu àndee ñun ñëpp papa bi du wax dara. yii sam papa du wax dara sam papa jox ko ginaar ak xaalis mu may la jàmm du wax dara. yow attends sa yaay Seynabou nag maa moom aussi du wax dara. non sama yaay Seynabou moom kooku du wax dara kooku moo ma yar ba sama yaay gaañoo ba léegi moo ma yar du wax dara. kon yaay Seynabou du sa yaay. du sama yaay xamoo ko woon. tey laa koy door a xam. déedéet xamoo ko woon. kon ñi daan baax ngi baax ba léegi. mais noonu de yaay Seynabou de dafa baax. yaay Seynabou heure naag tàntaay léegi nga xamante ni kër gu tas ñoo ko tas dañuy jàpp seen doomu jiitle yi sonal leen tellement luñ dul def seen doom yi rek dañuy def seen doomu jiitle yi. yaay Seynabou moom bokk si kooku moom moo tax sa man affaire mbaraan sax nekkuma ci amul benn problème. maraan kat bi kañ kumbala te xamul ne góor yi léegi taxatuñu kenn dañ lay foyee ba pare sànni la dañ tax sa loolu moom dëgg.